Flashport Fisista TV fisibi lidiyama rewi Gambia di len indil hibaru leer te wor fisibi lidiyama kirji tay nak luñuy xol moy Gambian national ama team bi jamar mu nga xamne nak amnañ lot of Gambian descent yu nga xamne nak ñu ngi fofu fofu ci bir li di ama Europe ñu nga xamne sax mën nañu representer li di Gambia ci walum li di football li nak nekkal lu nga xamne nak war nañ ci indi waxtan ak li di askan bi ak li di stakeholders yi ak li di nguur gi ak li di Gambia football federation ñu nga xamne ñoy doxal li di football fi ci bir li di ama rewmi jamar bu nga xamne nak ñaaka nañ ki di Nicolas Jackson dem fofu ci bir li di ama Senegal ak li di national ama team bi tay nak ñu gis Gambia am lot of players yu nga xamne jamono bi play la guñ Gambia way nak ñu ngi play ci yut category yi fofu ci bir li di bitim rew te ndaw yu nak ay domi Gambian lañ mën nañu na waxtan ak ñu indi leen fi ci bir li di ma ay rewmi li nak lu ko wara mëna def rek moy Gambia di am li di test match ci international calendar bi su fekke nek war nañu dem li di break way nak gis nañu Gambia amuñ break amuñ international friendly match ci calendar September bi ba li sax nekkal lu nga xamne dinañu xawa tarrel ci walum li di football di Gambia ñu ngi jëngantuko pour wara mëna qualify ci Africa Cup of Nations bi ben tay su fekke soxon lañ suñu Gambian disen yoy fuñu leen mëna amé fuñu leen mëna défalé sen test games yi test leen moy ci international friendly matches yi li na su amul dina metti lol pour ñu wara mëna am ndaw yi test leen xol leen ba tanté di lañ leen jox a couple of players yu nga xamné Gambian disen lañ ñu ngi fofu ci Berlin di am bitim rew ku ñu jëkka dem xoli moy kidi Mohamedou ama Dramé Dramé nak djuddou fofu ci Berlin di ama France benté ñu gis ki di ama Dramé am li di Gambians ama parents mom sax jamono bi mu ngi play fofu ci Berlin di ama tennis ama league division 1 ak ki di ama Hamza Bari mu nga xamné moy Gambian midfielder bi mom ak ki di ama Mohamedou ama Dramé ñom ñoo nekk ci ben club fofu ci tennis league division 1 ak ñi di FC Ville fofu ci Berlin di ama den ma kon nak ne ki nekk ndaw nga xamé tamit bu féké top nañ ko dinañ ko mëna indi mu ñëw play li di rewi Gambia benen ndaw bu ñuy xol ki di ama Jacob Mendy momit mu nekk domé Gambien jiddu fofu ci bir li di ama Lamine Jacob nak mu ngi amé Spanish citizenship jamono bi way nak gis nañ ci 25 year old ki di ama Jacob Mendy mom da nek na ku nga xamne wax nañ ne versatile player la mën na play ci lot of position jamono bi mom mi di Jacob nekkon na fofu ci Atletico de Madrid sen academy bi fofu ci Berlin di ama Spain jamono bi ki di Jacob Mendy gis nañ ne mu ngi delu ci fofu ci Berlin di England di play sen national ama league bi fofu ci Berlin di England di play ak ñi di Wrexham AFC fofu ci national ama league bi fofu ci Berlin di England ki nekk na ndaw lu nga xamne momit buñ gor gor le buñ try dinañ ko mëna am mu ñu play li di rewi Gambia fi ci bir li di ama rew mi benen ndaw bu ñuy xoli ku nga xamne amna Gambian parents ñu oyé ko ki di Joseph Cissé Joseph Cissé judu fofu ci bir li di Sweden waye momit mi di Joseph Cissé jamono bi amna wajuram yu nga xamne ñu ngi fi ci bir judu waye lañ fi ci bir li rewi Gambia mom mi di Joseph nek ndaw lu nga xamne sax gis nañ ko mu ñom play ci Europa League bi ak ñi di Malmo momit nek fofu ci bir li di Sweden di play ak ñi di Malmo momit nek ndaw mu nga xamne ndaw bo xamne sax ki di ko tom ñu koy baye xel bu baaxa ba fofu ci Berlin di ama Malmo kon nak ñi yeb nek ndaw yu nga xamne buñ leen topé di am ay test match leen invite dina baax lool pour mëna confirmer ndaw yi ñu play li di rewi Gambia benen ndaw bu ñuy xolé ki di Jasper Ismaila Cissé Jasper Ismaila Cissé buñ ko déggé rakala ci ki di ama Joseph Cissé fofu ci Berlin di ama Sweden momit muy play fofu ci Berlin di ama Sweden mom mi ndaw mu ngi 19 years la amagum jamono bi mu ngi fofu ci Berlin di Sweden di play football am ak ñi di AIK AC midfielder fofu ci Berlin di ama Sweden kon nak am nañ lot of Gambians nga xamné di all Gambians nga xamné am nañ sen wajuri Gambian lañ ñi yeb nekkal nga xamné wala ñana mëna am Flashport nak dina dem di woy di xol li di ndaw yu nga xamné nak ñu ngi fofu ci bir li di ama bitim rew te nak mën nañu play li di ama rewi ama Gambia bentay fu ñoy daanalé rek dinañ dem xoolé lu nga xamné moy xew fofu ci bir li di Banjul ci walum ni di nawétan bi fofu ci bir li di Banjul jamar bu nga xamné nak ki di Lord Mayor bu Banjul ki di Rohi Malik Malou women girls youth empowerment initiative ñom nak nek nañ nga xamné ñom ñoy dolel li di Banjul nawétan bi jamono bi fofu ci bir li di Banjul jamono bi sax gis nañ mom mi di Lord Mayor bi joxé wona 200,000 ci package bu nga xamné 350,000 ci la boka gis nañ mom mi di Lord Mayor bi
joxena 50 balls fofu ci bir lidi am banjul sport am committee bi ben tay each club fofu ci bir lidi am banjul dem ci nawetam bi jox nañ len ni ñaari ball ben tay tamit gis nañ tamit 21 balls nga xamé gis nañ tamit 21 balls nga xamé jox nako lidi club ci fofu ci bir lidi banjul ñu plein nawetan comme ni ko way rek each club am na lidi ñaari ball ben tay amul fofu nonu mom mi di am lot mayo bi joxe wat na tamit balls ci banjul junior nawetan committee bi fofu ci bir lidi am banjul kon nak ñu wa congratulations to the lot mayo bu banjul ci sponsorship bu nga xamné sponsor nako lidi banjul lik nawetan bi ba tax na né lik bi di dem ci sponsorship bu nga xamné mom moko nek di joxe fofu ci bir lidi am banjul kon nak li lañu amalon fi ci Flash Sport fi ci Star TV sport a bantaba jere ngeen jëf ci topal lidi Flash Sport dina ñu wal every monday fi ci bir lidi am kër bi comme moko Flash Sport nek na xibar bu nga xamné xibar bu woor la bu gaaw la fi rek ngeen ko mëna amé Star TV tamit mën ngeen ko am ci sen satellite yi amout ciñ dex loy def rek moy da nga tunat amade ni Star TV télé bu nga xamné mo genn télé bu nga xamné mo gëna xarañ ci walum ni xibar jërë ngeen jëf thank you very much